salaamaaleykum maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen delloo njukkal di leen wax ne yéen a ngi seen émission bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Fippu Dém Fippu Dém nag suñ koy xeeb mooy ñi nga xamante ni tooguñu benn yoon xeebuñu benn métier tey nag ma am ci kenn ci ñoom ku ma ñëw seese grand bi maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. maa ngi lay siyaar. ñu ngi lay delloo siyaar alhamdulilah. tur bi nan la. tur bi Hadji Gana Ndoye ñu koy wax as bi moom moo gën a siiw. as lan lay liggéey. waaw soudeur métallique lay def fer forgé di def location basse aussi. as liggéey bi nga xamante ni ci nga nekk muy liggéeyu soudeur ban année nga ci dugg. waaw année 2002 laa commencé jàng métier waaw si atelier Grand Mbao waaw muy sama patron waaw avant tout nag damay nuyu samay ñaari waajur waaw di gërëm waa Mbao aussi di gërëm samay mbokk parce que man Mbao laa am parce que sama lépp Mbao la. waaw may sant sama patron nag bu baax a baax parce que lii nii yëpp moom la waaw maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. waaye tey ñu ngi ci émission bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Fippu Dém Fippu Dém nag suñ koy xeeb mooy ñi nga xamante ni tooguñu xeebuñu dara ñu gis ne yaa ngi ci liggéey bi nga xamante ni muy soudeur ndax liggéey bi am na ay jafe-jafe yu ci am. waaw mënul ñàkk parce que àdduna moom képp kuy dund ku ne waaw mënoo ne da ngay dund te doo am jafe-jafe baaxoo si doomu aadama sax. parce que dañ ne jafe-jafe mooy tax nga mën a évoluer ci àdduna parce que nit ki boo xamul li xamante ni mooy say rëq-rëq doo mën a dem waaw nit moom faaw nga jaayante daal surtout góor moom da ngay jaayante ba yàlla ñëwaat mbiram wërsëg moom yàlla moo ko yor mais li la war daal boo xëyee demal nga defi ko. métier mi dafa nekk métier moo xamante ni man maa ko bëggal sama bopp kenn tànnalu ma ko waaw si bi ma demee nag ba bëgg ko def dama doon def arabe dama doon jàng arabe ma demee bay jàng arabe ma xam ne instant bi war naa jàngi métier ma nekk taaw si laa waxtaan ak sama papa nekk dama bëgg a jàngi métier au début mu ne ma non loo bëgg a def ma nekk soudeur métallique mu ne ma jàngal ba si kanam yàlla def bi ma choisir métier mi ma dem si atelier Grand Mbao ma nekk dama bëgg a jàng dama bëgg a def menuisier métallique mu ne ma yow sa papa daf la jàngaloo arabe man nga xaar ba si kanam. léegi nag terewul ma am sama benn grand bu ma nekkoon doon si koñ bi ku ñu wax Iliman Puy bu Baye Souleymane Puy mu doon dem si Mansour Ndiaye maçon di liggéey foofu may ànd ak moom may ànd ak moom si laa dem année 2002 début bi coupe du monde mu ngi ñu fekk ñu nekk parcelle ñu liggéey foofu maçon chantier ñu campagne foofu xeer daal sama bopp ma toj bi ma ñëwee ñibbisee nag sama papa jël yóbbu ma si Grand Mbao 2002 ma commencé di liggéey foofu sama patron def li mu def si man ma koy ñaanal yàlla bu baax a baax parce que tey yaakaaruma len loolu si métier parce que baas yi may luwee sax métier mi moo ma ko may parce que maay defar wañ bi après baas laay dem uti ñëw teg commencé di liggéey waaw. ñu gis ne tey nga nekkoon ci benn atelier boo xamante ni yaa ngi koy wax léegi muy sa patron Doudou Mbao si biir loolu tey nga xëy suba rek ne da ngay ber da ngay wuti place ndax amul xëccoo maanaam si sa diggante ak moom. non xëccoo amu si. parce que boobu dañ nekk ay ndaw rek parce que ndaw moom am na foo xam ne boo fa tolloo nga dem ba jàng sa métier ba sa patron defal la attestation kooku libéré na la bàyyi na la nga dem te yàlla def na sant naa yàlla bu baax a baax ci côté boobu parce que jàng naa sama métier ba aw ma dara lu ma ciy ragal parce que moom jàngal na ma métier xam naa ne fu ma taxaw wañ ne fa mën naa ko liggéey amul benn problème du am benn problème waaw wax dëgg yàlla ma koy gërëm bu baax a baax. waaw di gërëm génération bi fa newoon 2002 muy man Pa Abdou Ibulaay Tidiane Ablaye Tamba Ibrahima Ndoye mu nekkoon génération boo xamante ni ku si nekk rek am na loo yéene woon sa morom si lu baax wax dëgg yàlla dañ doon demalante di def lépp demoon nañ ba créer tour si atelier bi Samba billaahi demoon nañ ba créer benn tour boo xamante ni ay dimbali dañuy dem Petit Mbao fépp Ibulaay tout ça yëpp ñu nekk benn ba tey ji loolu la yàlla def. waaw ma leen di ñaanal ñoom ñëpp lépp lu ñu bëgg si métier mi yàlla defal leen ko lépp lu ñu bëgg lépp loo xamante ni nit mu ngi koy yóotu yàlla defal ko ak samay copains yoo xamante ni ay soudeur lañ muy Souleymane Baye Fall dama koy lim jogal xam nga ñoom ñëpp même Hamza bi xamante ni suñu rakk la nekk fii yàlla jàppal leen seen atelier ba mu nekk ay entreprise ku si nekk loo bëgg parce que wañ moom yàlla moo ko barkeel bu ñu demee yonente la njëkkee ñëw si ñun kon dañuy sant yàlla bu baax liggéey bu barke la lu si waay mën a am rek di nga ko si am incha allah mais am na loo xamante ni wërsëg la mais boo waree jàng rek jàngal lépp yàlla dina ñëw incha allah bu soobee yàlla. kon dañ ne émission Fippu Dém te Fippu Dém boo ko déggee mooy
fi nga xamante ni jaar nga fa as fan la jaar. waaw as bi mu jógee si Grand Mbao am na benn grand bu mu doon àndal ku mu doon wax Baye Lahat tin kan Mbaye Fall la dëkk yoroon atelier ñu doon dem Nord Foire dem nañ Nord Foire bi ñu demee Nord Foire dem nañ sédiment bu jaxaay tableau publicitaire bi ñu ñoo ko suude man maa ko suude tableau publicitaire bi waaw après bi ñu jógee foofu même avant foofu sax dem naa Sepromer sama patron moo gagné Sepromer Grand Mbao man maa géré woon chantier bi foofu waaw bi ma jógee foofu bëri na jam ñaaju am naa fa chantier bu ma jógee moo demee Kër Mbaye Fall daal ba ñëw fii laa créé am benn grand bu ñu wax Basir moom ingénieur la Basir Fall mu gagné ay marché jam ñaaju si laa ànd ak moom si ministère yi foofu ay pièces semi-câble laa ko doon defaral. tey nit ku si nekk rek sa xel moo la war a jëriñ waaw damay sant sama ñaari waajur bu baax sama papa nag bàyyi woon na ma foo ànd ak sa jeunesse bi foofu mais daf ma daan wax mu ne ma sak ndaw bu mu la yàqal sak mag xamal fa ngay teg sa tànk du waajur boo xamante ni daf ma bàyyi rek ma dem noonu teg na ma fu ma war a teg te fu ma nekk fu nekk rek day mën ne moom mu ngi fa dañuy naan sa doom doo ko yere mu ragal la déedéet lu damay comme boo ñu fekkee comme si ay morom mais yar nañ daal yar nañ macha allah mënuma wax loo xamante ni damay waxantu nii rek pour bàyyi sama papa déedéet parce que ñi ma xam dëgg dañ naan as papa mooy xaritam waaw macha allah moo koy ñaanal yàlla bàyyi ka fi ba mu fekk lépp. waaye Asmalik ku la bëgg a jot fan la lay fekk. waaw day ñëw Grand Mbao derrière pharmacie bi jëm Petit Mbao waa Ndoyenne Kao waaw boo defee sama numéro 77 806 22 29 waaw. may profité di lancer ab di gërëm sama benn bàjjen ak jëkkëram muy Amakuma Ndoye ak ay doomam macha allah ma leen di ñaanal bu baax a baax. parce que bi may jàng métier yu si bëri doon naa fréquenté këram waaw di gërëm sama grand yi xamante ne dañuy ñëw si atelier bi comme ay grand pâté gisoo fi nga ko fekk waaw ay grand amagóor tout ça mënu ma wax ñëpp nag bàyyi sama gars yi waa élevage sa gars yi waaw ñooñu moom wax dëgg yàlla aw ma seen fay waaw parce que lépp ñoom la mooy li ma la wax démb rek tey bu ma sañoon sax comme ni nga ma defal am na si koo xamante ni menuisier métallique la kon man muy jogal muy Souleymane Baye Fall nga dem def ak ñoom émission parce que samay nit lañ depuis enfance ba léegi ñooy nekk kon dara doxul suñu bëgg ba léegi dara mosul ñaaw daal ma leen di ñaanal yàlla ñoom it ak kërëlëre Isaaxa Jilaani ñoom ñëpp yàlla taxaw leen bu baax a baax bu ma limee damay juum mais daal waa élevage yëpp tënk na lépp daal